Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe mbokki jullit yi mbokki Sénégal yi maa ngi leen di nuyu ndongal Dendé moo leen di nuyu waatale leen siyaara waaye nag di jël ci nuyoo bi ak siyaara bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal bu baax a baax sa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. noonu laa koy ñaanale mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi ci Sénégal di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla sa borom guddal seeni fan te may leen ak wér ak mboolem ñi topp ci seen ginnaaw ak taalibe yi ñëpp. sama vidéo bi nag maa ngi ñaan képp koo xam ni seetaan na ko maa ngi ñaan mu partagé ko ndax wax dëgg yàlla njariñ la lool rawatina ci ñun waa Touba ak noonu murid yi dañoo gis ni Touba bari nañ ay jafe-jafe inondation lool wax dëgg yàlla. Touba amul benn réseau de assainissement benn réseau amu fa budut bi nekk ci jumaa ji te Ablaye Wade moo ko fa defoon. maa ngi dégg ñaan Macky Sall nag def na fa benn réseau xawma waaye réseau boobu nag man xawma fan la nekkee bu fekkee xam nañ fan la nekk nañ ñu ko wax. ñaareel ba canal boobu nga xamante ni moo nekk ci gaar bu ndaw bi te Ablaye Wade defoon ko fa ñun ñi dëkk Touba ñëpp xam nañ ne canal boobu àttanutul ndox mi nga xam ne mi ngi jógee ci canal yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ndox moom canal boobu àttanatu ko. te itam loolu wóorut ndax ay kër yu baree bari ñoo nekk ci wër canal bi te canal bi dafa nekk ci biir dëkk bi nekk ci gaar bu ndaw bi ci marché gaar bu ndaw bi. bis mën na xëy suba rek canal bi màbbu te su boobaa dana doon musiba boo xamante ni wax dëgg yàlla duñ xam fan lañ ko waxee. sama vidéo bi nag li may ñaan yàlla mooy sëñ Mountakha Mbacké jot ci loolu laay ñaan. am na ku ko wax démb man yàgg naa ko wax daaw wax naa ko daawaate jéeg wax naa ko Touba. faw ñu am plat d'assainissement sëriñ bi maanaam yàlla na ko yàlla wéral tamay ko ak wér waaye ñi nga xam ne ñoo ko wër nañ ko dimbali di ko xalaatam jekk na rafet na waaye sëriñ bi ñi ko soxla dafa bari lool ba am na ci yu baree bari yoo xam ni ay coono yi muy jànkuwanteel mën naa tax sax xelam du ci nekk. dégg naa mu wax ko tamit nee na bu dul woon université bi day sumb maanaam Lac de Guiers mu ñëw Touba loolu moom incha allah rabbi dana am waaye dañoo waroon a sëñ bi bu woowoon koo xamante si ni maanaam architecte la. mu woo ay architecte yoo xamante ni ñu am xam-xam la ñu jëm ci wàllum assainissement ñu defal ko plan d'assainissement bu Touba ñu defal ko plan d'assainissement di Touba maanaam quartier yëpp tàmbalee ko ci biir dëkk tàmbalee ko ci jumaa ja ba ci quartier yi ñu dëkk ba nga xam ne ba ci quartier yi nga xam ne sax dëkk guñ ko ñu defal ko plan d'assainissement. sëriñ bi bu wootee murid yi wooy seex sëñ Touba yi woo murid yi ni leen dama bëgg assainissement bu am mu am Touba mbeddi Touba yëpp ñu gas ko ay canal ba fu ndox mën a ñëwatee ci dëkk bi rawatina jamono yi nga xam ne fii ak fukki at ci màggal gi ci biir nawet bi la ñuy fekk ci biir fii ak fukki at màggal gi ci biir nawet bi la ñuy fekk ndax màggalu Touba maanaam weer wu nekk danañ ci màggal ñetti yoon weer wu nekk te fii ak ñuy gënaat màggalu Touba dana mat lu mat ñetti weer lu mu tuuti kon loolu daanaka fukki at. su ko defee su woowee koo xamante si nii maanaam rëddal na ko plan assainissement bu Touba mu woo murid yëpp ni leen nañ leen jaayante liggéeyal ko sëñ Touba ci dëkkam bi ngir assainissement bi. wallahi lancim buñ ko defoon balaa am weer murid danañ dajale donte 100 milliards la murid yi danañ dajale 100 milliards yooyu ñu woo ay nit ñoo xam ne si nii seen xam-xam màcc na ci ñu mën a liggéey assainissement ñu gasal ñu Touba ay assainissement woo seexi suñ Touba yi ñu ñëw indi seen i addiya woo taalibe yi su boobaa taalibe yi ci boppam mën nañoo bokk ci ñuy liggéey ñi nga xam ne ñooy gas canal yi taalibe yi sax mën nañ koo gas. boo ko defee loolu rek mooy tax mooy doon li nga xamante ni moo ñu mën a dimbali ci Touba ba wàllum inondation jeex fa waaye état kenn ku nekk xam na ni li gàllu ci kawam li nga xam ne dafa gàllu ci kaw état wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek la ñuy waxante wallahi lancim suñu état bii fi nekk mënuñoo defar assainissement Touba mënuñu ko dañuy wax rek. ñaareel ba li ma ciy yokk mooy daaw ministre bi ñëw na Touba bi inondation amee ñun ñii suñu koñ boobu di Ngiraaneen kenn ku nekk xam na ne at mu jot dañuy génn suñu koñ ba fi mu may waxee yow dañoo génn ndax ndox ma dugg na ci biir kër yi dugg na fépp. ba mu ñëwee la mu waxoon sëriñ bi ñun xamoon nañ ni loolu du ko def nee na danañ def 2 milliards balaa ñoo màggal danañ def lu mat milliard dañ gas benn tuyau boo xam dana jóge fii ci canal bii ci Ndaamaatu gaar bu ndaw dem ba Daaru Rahman canal boobu man maa ko toppal sama bopp maa ñëw ba yoon daaru topp canal bi. ci biir dëkk bi dañ faa def ay tuyau yu mag lañ fa def waaye bi nga génnee dëkk bi rek ay tuyau yu ndaw lañ ko def ba ñu àgg ba canal yi ba àgg Daaru Rahman dem ba canal yi ba àgg Daaru Rahman dem nañ ba màggal gi jàll te canal yi kenn suulu ko maanaam tuyau yooyu ñu fa doon def kenn suulu ko te dañu woon 2 milliards lay doon bu ñu màgg balaa ñu màggal 1 milliard bi danañ fexe ba gas fi benn tuyau canal
beneen milliard bu ñu màggalee ba noppi danañ ci jublu balaa déwén jafe-jafe inondation dana fi jóge te loolu gisuñu ci dara ndax ñun ñi génnoon suñuy kër daaw ren ñi dañoo génnaat te li ko waral mooy canal bu mag boobu nga xamante si nii moo nekk gaar bu ndaw mooy fees bu feesee nit ñi ngacc ci seen ndox mi wala mu ñu ubbi buntu ba ndox mi génn su génnee day jëm si waat ci côté Ngiraaneen ak Kër Ñang jëm yoon Daaru Rahmaan kon sëriñ bi maa ngi ñaan vidéo bi yàlla na àgg ci moom bu woowee taalibe Sëriñ Tuubaa yépp woo leen wut ay woroomi xam-xam yoo xam ne si nii seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci wàllum ay canal fu am ndox di jaar danañ ko defal débit xoolal ko dëkk bi yépp fan ak fan moo war a am ay canal yu mag ak canal yu ndaw yoo xam ne si nii dëkk bi fu mu mën a tawati ak lu mu taw ndox mi dana jaar ci canal yi mën naa dem sax ba géej su woowee taalibe Sëriñ Tuubaa ak Seex si ni leen damaa bëgg ñu liggéey dëkk bi ngir inondation jóge fi wallahi al-azim taalibe Sëriñ Bàmba ak murid yi danañ jaayante ba addiya jooju donte 200 milliards wala 100 milliards danañ ko joxe ngir ñu liggéey Touba mu am canalisation ba nga xamante si nii ndox dootu fa amati maanaam lu mu tawati donte mbedd mi amul tali dana am assainissement boo xam ndox mi dana dem loolu kese moo mën a saafara waaye état bii fi nekk mënut a defar Touba Dakar gee mënu koo defar mënut a defar fenn ndax nee na 2012 ba léegi def na fi lu mat 500 nangam milliards muy 70% ci 700 milliards yi mu waxoon te ba tey ji 700 milliards yi mu waxoon te ba tey ji gis nañ jafe-jafe ndox mi ren la gën a sonal nit ñi kon seen xaalis boobu ñu yoroon 700 milliards yooyu fu mu dugg ñun xamuñu ko bu dee waa Touba moom ñun gisuñu ko maa ngi ñaan sama vidéo bi àgg ci sëñ bi te yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér te murid yi maa ngi ñaan ngeen partager sama vidéo bii maa ngi ñaan ngeen partager ko ndax loolu kese moo ñu man murid yi loolu rek moo tax ñu mën a maanaam ñu mën a jugee ci inondation bi nga xam ne si ni am na ci Touba te màggal dafa doon feet goo xam ne si nii maanaam loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko sant di ci sant yàlla wax murid ñu sant la ko yàlla wax jullit ñëpp ñu sant la ko yàlla loolu nag wax dëgg yàlla ñun murid yëpp war nañ cee taxaw maa ngi jégalu bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. li tax ma wax loolu maanaam murid yàgg nañ leen a xam ci taxawaayu maanaam jaayante kenn ku nekk xam na ni islam lépp lu fi taxaw jaayante moo ko taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xare Tabuk yonent bi sallallahu dafa woo sahaaba yu mag yëpp ak sahaaba yëpp ni leen dafa am xare bu ñuy waajal te xare ba dafa sori te dafa laaj wàccaay maanaam lu ngeen waaj doyut ba ci jigéen ñi sahaaba yi seen soxna yi ba ci ñi nga xam ne am nañ borom kër ñi amul borom kër ñëpp ci bokk yam da nga gis ñi nga xam ne ab jaaro lañu am ab jaaro wala ab benn lam lañu am dañuy ñëw tekki ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii mooy suñu wàccaay ba am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ala lazina isa ma atawka li taxmiluhum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunum tafidu min ad-dam'i xasana laa yajidu ma yunfiqun am na ñoo xam ne dañu ñëw ci yonent bi ne ko dañoo bëgg lu ñu waaj a dem ca xare ba yonent bi ne leen wax dëgg yàlla maa ngi nii dara aw ma ko li ma amoon lépp def naa ko ci nga xam ne ñoom dañuy am njàqare ci ñàkk am lu ñu def ci yoonu yàlla ngir dem xare ji ci la Seydina Ousmane ñëwoon andi alal ju bare kenn xamul nu mu toll ci ay gileem ak seeni sëf def ko addi def joxe na téeméeri gileem joxewaat yeneen téeméeri gileem ba mu doon ñeenti téeméeri gileem ak seeni sëf joxe ko ci yoonu yàlla ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Ousmane ni ko maa faala Ousmane ba'dal yawmi maanaam Ousmane daal bis ni ki tey lu weesu tey defatul lu naqari suñu borom nga xam ne suñu borom daf koo mbaay yàlla bu defoon bàkkaar sax tuyaaba lañ ko koy bindal loolu nag dafa rogalaat ba agsi ci murid yi kenn ku nekk xam ne bi ñu taxaw raayub Touba bii booba metti na lool ba àgg ci lool waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu xam na ni bëgg-bëggu Serigne Touba la te li tax ñu mën koo amal jumaa yi nga xam ne Serigne Touba moo ko dénkoon ni ko fexeel ba tabaxal ma ko xam na ni loolu li tax mu mën a am mooy ñu indi ab raay Touba bi loolu lañ ko wax ni ko matériel bi mën a tabax jumaa ji ci ab raay rek la mën a jaar murid yëpp takk seen ndigg ña ko fekk woon ñëpp ñii di liggéey ñii di joxe seen addiya ba Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ñëw na ci liggéey ba mu fa jigee juróom-ñaari fan la ci am wuyu ji boroomam ñëpp ñëw jaayante ba taxawal raay boobu ñu tabaxal jumaa ji te yaakaar naa li tabax jumaa ji ak taxawal raay boobu moo gën a métti foofu gas ay canal lu jëm ci wàllu assainissement ci dëkk Touba ak li ko wër lépp ngir ko bu tawatee ndox mi du fa mën a taa nit ñëpp danañ mën a am jàmm loolu moo gën a métti foofu te murid di jaayante nañ ko ñi ngi ñaan yàlla murid di jaayante yàlla na xelum Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na ci am xelam àgg ba mu woo murid yi wut ku ko defaral plan assainissement bu Touba ba mu àgg mu woo murid yi ñu jaayante ngir ñu def assainissement ci Touba ba mu mbedd bi yëpp am ay canal ba bu tawatee am ndox doodu fa taa ndax loolu li ma leer ba leer mooy bokk na ci bëgg-bëgg Sëriñ Touba ndax lépp luy jégal dëkk bi Sëriñ Touba bëgg na ko waa Touba ca kanam ñoom ñu ngi leen di sant bu baax seeni taxawaay gis nañ ko bu baax a baax bi ñu màggalee ba noppi ndox mi amoon Ngiraaneen googu man sama jëmi bopp bañ ñi ñëw di dindi ndox ma fa lañ ma fekk am nañ fa lu mat fukki fan yoo xam ne bis bu set danañ fa root danañ fa jël lu ma téeméeri kab yooyu ndox
te camion bu nekk dañ koy fay 90 000 francs lañ koy fay defal ko gasoil 30 000 nga xam ne loolu kenn xamut xaalis bi nu mu toll liñ mën ci dëkk bi lépp ñu ngi koy def seen doole nag moo amut fu mu àgg li ñuy liggéey état moo ko war a liggéey kon murit yëpp war nañoo jàpp ci Touba ci kanam tamit seen ñaar téeméer yooyu ñuy laaj ak ñeent téeméer ak jaayante yooyu ñuy laaj loolu ci waaye man mu def ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg te ànd na ko wér waaye sama vidéo bi li may ñaan murit yëpp mooy ku ko jot mu partagé ko ngir mu àgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abonnez-vous sur votre chaîne DND TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.